أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نعمده ونستعينه ونستغفره ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبر وقلبي أرشدا بسم الله ñu ngi seen waxtaan tabaski bismillah kon ñu baaxoo amee seen waxtaan ci tabaski fi ñu soon seen baaraam ba keroog waxoon nañ ci tabaski niñ ko sunnaalee ci kan lañ ko sunnaal tabaski waxoon nañ ko sabab yonent Yàlla Ibrahima jële tabaski sababoo moo waxoon bu ma amee doom yàlla moo mayee doom ma rend ko jaam ni yàlla ñetti téeméeri gàtt téeméeri nag ak téeméeri gërëm ci yoonu yàlla malaaka yi yéemu ci nit ñi yéemu ci mu ne war naa ci yàlla bu ma amee doom dinaa ko rey wallahi law kaani li ibnun laasbayannahu fi sabilillah suñ borom may ko doom kam niñ leen ko waxee rek wax nañ leen tabaski ci kuñ ko sunnaal ak kiñ ko sunnaalut tabaski lan la wax nañu ko benn gàtt mën tabaski wax nañu ko gàtt yi ci gën wax nañu ko gàtt bu ne tolluwaaye qualité ga ñaata at la wax nañu ko li nga xam ne moom ayib la ci tabaski bu dalee gàtt bi baaxul ak waxtu rendi kañ lañ koy def ñu bëgg a ñëw ci yéen incha allah gàtt bi nga xam ne dafa dof kooku mënul tabaski du baax gàtt bi nga xam ne dafa patt benn bët ba gisu dara gàtt bi nga xam ne dafa làggi mooy day soox ba mu leer ne kii day soox gàtt boo xam daa feebar ba mu leer ne kii daa feebar baaxut wayam nu alijisaa junuunun aw bakam aw awarun aw harajun aw awarun awil basha kooku du baax ci tabaski ba tey wala gàtt bi nga xam ne dafa fër mooy fiw ca mag ña daa lekk lu ëpp lu mu daan lekk gàtt ba tey mënul tabaski aw baqarun aw maradun awil batar wala gàtt boo xam ne gémmiñ ngi daa xeeñ xut ba muy saf ci yàpp wa mooy ci ndawal ka gàtt boobu mënul tabaski wala gàtt boo xam daa feebar wala maradan bayna wala arjaun albayu daluha ba tey gàtt bi nga xam ne geen gi moo dagg gàtt boobu du baax la ëpp ci sulu si geen gi ba dàppee gàtt ba mënul tabaski gàtt bi nga xam ne nopp bi dafa xar boo xaaj ñetti xaaj benn xaaj genn wàll dem wala ñaari xaaj ci nopp ba gàtt ba mënul tabaski moo xam xar la moo xam bëy la moo xam nag la moo xam gëlëm ba tey gàtt bi nga xam dafa làpp ba koo gis xam ne kii daa làpp mënul tabaski wala boo xam daa ràmmu mënul tabaski aw baqarun aw maradun awil batar aw jarabun kaza xusaalun insaar làppee ba ñu xam ne daa làpp gàtt bi mënul tabaski gàtt boo xam ne yaaja xar la bàyyi kéwél wala yaaja kéwél la bàyyi xar doom ji ci juddoo doom jooju mënul tabaski ba tey mënul ngenti wasaatu ummi waxshiin aw kaana yudmi wala béjjinu gàtt bi dafa damm te tabaski jot na béjjin bi damm wérul gàtt boobu mënul tabaski bu fekkoon wér na njëkk tabaski di jot mën na tabaski dañ koy sir kon xam nañ ne gàtt yi la nga xam dafa dagg de lang ca kanam wala mu lang ca gannaaw wala ci côté ndaje wala côté càmmoñ ba tey googu mënul tabaski xayru sharqa xayru qarqa xayru mudabara xayru muqabala boo rajo Cheikh Khalil wax ni ñeenti anam yi mu wax mudabara ci gannaaw la sharqa ci kanam la muqaabala ci côté gu di lang
yi Cheikh Xalil nee na bu dalee gàtt bi ca nopp ba baaxul gàtt bi mënul tabaski kon ñu bàyyi xel yi mënul tabaski bu baax a baax ñoo xam ba tey Cheikh Xalil nee na fi nga tëree gàtt bi rek bëgg koo rendi foofu gàtt mën na fee yàqoo bu yëngatoo baj rek tànk bi damm gàtt boobu mënutul tabaski wala paaga bi nga koy rendi moo far buqi bëtab xar bi ba tey gàtt boobu mënutul tabaski wala ci Cheikh Xalil mu ngi koy wax waaw aw qafa aynahu bi sikin ba tey gàtt boobu mënul tabaski am na ñoo xam niru na ayib waaye du ko teree mën tabaski mooy bi nopp bi dagg waaye li dagg boo xaaj ñetti xaaj marul benn xaaj wala benn xaaj bi ci lay toll wala béjjén ba damoon di nàcc waaye wér na njëkk tabaski kii ba tey mën na kii gàtt boo xam dafa rëy ngir gerees ga ba mënta toog ngir gerees gu bëri gi gàtt boo ba tey mën na tabaski ak gàtt boo xam ne njëkk mën na tabaski ñu bàyyi ko xel jamaan wa muqaadatan li chaami Cheikh Ali loolu la wax jamaan muqaadatan li chaami ngir gerees ga gàtt boo kon mën na tabaski kon yi mënul tabaski wax nañ ko yëkka man wax nañu ko kon ñi nga xam ne ay imaam lañ di faral di jàng wala ñuy faral di waare dañ bàyyi xel laa biire bi muy bëgg laa biire ndax gàtt yi mën tabaski da nga ko war a wax nit ñi ba njëkk ñi yegg ci bis tabaski ñu xam ko waaye boo nekkee bañ julli ci julleekaay yow imaam ngay waare bëgg a delloo nit ñi ci yàlla naan leen gàtt bii bu amee at moo mën tabaski bii bu amul at mënul tabaski bii nangi maat ci lee mënee tabaski bii bu noppi daggee mënul tabaski bii bu génn ba daggee mënul tabaski bii maanaam fekkee béjjén moo dam mënul tabaski dem ba ci julleekaay ba nga ko fay waxee amatul njariñ amatu fa njariñ de ndax fekkee nit ki moom fa julleekaay ba nga wax mu doo xam ne lii dal na gàttam bi problème dal na ko nu mu koy lijjante gàtt yi béjjén bu dam te moom xamul dara waxoo ko wala noppi dagg wala noppi xar te ëpp na sulus ba xamul ci dara nekk ba tabaski nga wax ko léegi mu ne gis nga imaam li mu fi wax sama gàtt bi rek kon xam naa ne baaxul waaye nee na gannaaw man xaw moo ko ba léegi day jéem a force ne dama koy rend rek gannaaw bu nga ko waree waxul ko léegi ba léegi mu koy doog a wax damay force rend ko ñi xamul dara ñoom noonu la ñuy def fekkee nga xam la fi ne du ko rendi te du am lu mu jëndee beneen tabaski te amul beneen tabaski léegi loraa nga ñëw kon imaam dañu war a laa biir wala waxtaan kër yi balaa bisu tabaski baa jot ku ci am bu am ayib wala bu am sikki mu door koo changé balaa tabaski jot kon laa biir bi ñu ngi koy dénk imaam yi wax kër yëpp ñu ngi leen koy dénk kon buñ jàllee foofu bisu tabaski léegi bëgg nañ nit ki bu xëyee suba teel mu sangu njëkk mu dem si julleekaay ba tey bisu tabaski bëgg nañ nit ki mu sol si yëre bees teq yëre yees couleur bu mën a mel baax na moom na yees rek lañ soxla soo mënee am lu bees nag soloo ko ndax dangaa dëdd kooku bidaa la ne ku dëdd de yëre yees bëgg nañ nga sol ko boog naa bu ñu xëyee bëgg nañu sangu njëkk ñi dem julleekaay ba sangu nag day nag bu bët set mooy waxtu julli suba jot borom Misbaa nee na wal xuslu badal fajri wal xuslu badal fajri wal xuslu la wax laakin badal fajri ahsanu laakin badal fajri ahsanu borom Misbaa loolu la wax mooy gannaaw bu jullee suba pare nga doog a sangu waaye waxuñu ci 4 heures wala ca 3 heures ngay sangu ci guddi gannaaw bu jullee suba pare daal nga doog a sangu loolee lañu wax ci tabaski ak korite donte jigéen ñi toog ci kër gi ñoom demuñ ci julleekaay ba defuñu dara di xolli soble yaag nangam yi caaju demet soble yaag maanaam pompiteer yaag yi caaju donte ñoom julli juñ bu ñu xëyee bëgg nañu sangu toog ci kër gi peut-être bëgg nañu xëy sangu kon loolu bëgg nañu ko ci biir tabaski ko def kon dañuy julli ba pare doog a rendi kon dañuy dem julleekaay ba ñëw doog a rendi ku rendi njëkk ñu julli amoo tabaski yàpp nga am ku rendi waaye fajar nga rendi ba tey amoo tabaski yàpp nga am ba tey ku rendi te jant bi fenkagul mooy waxtu yore jotagul ba tey yàpp nga am bisu tabaski waaye ba tey yaa njëkk rendi imaam ba tey yàpp nga am kon nañ sàmm wante waxtu ñuy rendi ñu xàmme ko dañuy julli ba ñëw doog a rendi di alquran moo ko wax suñ borom wax nañu sa dem na ko julli sa pare nga doog a loj sa gélém bu yul gélém buy nag nga rend ko buy ba tey bu nee nga loj ko buy béyee xar moom dañ koy rendi alquran nee na inna a'taynaaka al-kawsar fasolli mooy jullil
fa solli li rabbika wanhar nag la ci doog a teg julli ba pare doog a rendi wala nga doog a loj kon soo rendi njëkk ngay julli du baax loolu alquran moo ko wax rendi kan moo ko man ak rendi nuñ koy defee bala maa ñëw ci kan moo ko man rendi mooy da ngay teg paaga ba ca doq gàtt ba bala nga jaa teg na leñal karaw gi ba karaw gi tëdd nga jàkkaarloog der boo tegee paaga bi dawal ko paaga bi gaaw a dagg der ba mu gaaw a dee ndax dee daa métti ngir mu yomb danañ ñëw ca kanam ak kanam ci bayri ci topp léegi mooy nga dagg ca kanam doo yëkkati paaga bi fekk li ngay rendi pareegul da ngay dagg ñaari sadiid yi ñuy wax wa daj ak boole gi mooy sadiid gi nga xam ne ci lay naane ndox wala muy lekk muy jàll loolu la ñuy wax boole xool ko loo koy daggee paaka boo xam ne jumtukaay bu ñëw lu mel ni paaka lu bokk nag paaka mën naa rendi de fekkee mën nga koo rendee lu mel ni ay rasuwaal ak yooyu wala aw xeer sax boo ko rendee baax fekkee mën na ko waaye nag du yomb borom téere ba nee na borom misbaa nee na chartu sakaati alqatu min al muqaddami bi xayri rafin xabula ay yutammimi li kaamilil hulqoomi wal wadajeyni bi aalatin taqtamu ka sikkiini borom misbaa loolu la wax waaye booy reen da ngay tudd yàlla mënta ñàkk foofu nga tudd yàlla bisimilah da nga koy wax usaad wax nu ko ci hadis ni usaad amoon na ñaari xar daa kabshayni wala bi kabshayni amlayni aqarnayni sabahuma bi yadihi wa sama wa kabara usaad wax allah ndax bi ñuy booy reen bëgg na nga ne bisimilah wallahu akbar tudd yàlla boo ne bisimilah yem ci baax na boo ne allahu akbar baax na boo ne laa ilaaha illallaah baax na boo ne wallaahu laa quwwata baax na boo ne rabbanaa taqabbal minnaa ba tey baax na waaye bisimilah moom mënut a ñàkk nañ ko wax kon kii ren na tudd yàlla te yéene la muy rendi te la muy rendi nag bisimilah naka tëral mu tëddee wàlla càmmoñ moo la borom téere ba nee na musammiyan bi niyatin wa saabi'u kii rendi day nekk koo xam ne jullit la gannaaw bu nee jullit dañ ko xàmmee bokk na ci charta muy ko xàmmee nekk ab jullit kon ko xamul dara mënta rendi wala ko xamul nañu rendee mënoo rendi kon jullit bi ñëw na mu doon ko ràññee koo xam ne jullit mën na koo takk ndax jullit bu góor mën naa takk jullit bu jigéen wala mu doon koo xam ne wàccee nañ ci moom téere lu mel ni chrétien wala catholique bu rendi ba tey baax na waaye bu rendi tudd yàlla de mënut a ñàkk donte moom li muy rendi dagan na boppam waaye ba muy rendi tudd na yàlla ñu dagan ñu lekk borom téere ba nee na musammiyan bi niyatin wa saabi'un min sharti mumayyisin yunaki'u borom misbaa loolu la wax bu fi dellu yëri jógo dañ koo fekk incha allah ba tey nee na lépp loo xam moom chrétien moo rendi dagan na nga lekk ko yow jullit bi bu rendi ni ko sëriñ digalee tam wax bisimilah waaye fekkee ba muy rendi dafa wax weneen turu bu bokk turu yàlla lam rendi dara baaxu si heure bu tuddee bisimilah mu ne bu ci tegee Moussa moo xam bu ci tegee Isa moo xam loolu la gëm bu ci tegee Asraaw mooy Mariama wala mu ne Asraaw bu ko ci tegee moo xam waaye boo ne bisimi Moussa wala Isa wala bisimi Muhammad wala bisimi Asraaw wala Mariama la nga reeni métti la yaa xam wala bisimi sëriñ nangam yaa xam baaxul waaye boo ne bisimilah koo ci teg suñu yoon nekkutu ci yaa xam heure boo rendi ne bisimilah soo ne Moussa yaa xam boo ne Isa yaa xam boo ne Muhammad yaa xam boo ne sëriñ nangam yaa xam gannaaw yàlla jiitu na rek moom ko waxtu lijjantee dañ ko foofu moom baax na ñu bàyyi xel tàqal yooyu ñuy tàqale dañ ko fekk ci biir alquran borom misbaa nee na walaw kitaabiyan li nafsi istahal la in bi xayri zikri rabbi nastahal borom misbaa loolu wax te mooy dëppoo lañu alquran waxoon alquran nee na lépp loo xam ne ren nag yu tudduñ ci yàlla bu leen ko lekk de alquran nee na lépp loo xam dañ ko ren ngir xaram bu leen ko lekk de wa maa uhilla li xayri llaahi bihi bu baaw ba tey alquran nee na fa kullu mimma zukira smullahi alayhi
waaye lu mu njëkkee ni wala taakulu mimma lam yuski ismullahi alayhi wéy la fisq ñooñu ay saay-saay lañ de fa kulu mimma zukira ismullahi alayhi wala taakulu mimma lam yuskar ismullahi alayhi wéy la fisqa wa inna shayaatin la yuuhuuna ilaa awliyaa'ihim li yujaadiluukum wa in ata'tumuuhum innakum la mushrikuun sadaqallaahu al-aziim ñëw na ci biir alquran kon mu ngi noonu suñu borom nee na rend leen na woon fastabi bismi rabbika dégg wa zakara sma rabbi fasalla ba tey ñëwaat na ci aaya boobee kon rendee ngi noonu kan moo mën rendi moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ko ràññee doonte nekkul mag waaye du xale waaye xàmmee ni ba tey bu rendi baax na xàmmee jigéen dagan mu rendi su mënee rendi te am fitu rendi xam nañuy rendi dagan mu rendi wa sawul marati jaayi sun borom muqaddimati si boo fa dellu yëri ju ko dañu fekk loolu ma la mujj wax sawul marati jaayi sun kon wax nañ la kan mooy rendi ak kan moo mën rendi ba tey yow mi rendi dagan nga wutal ku la rendi yow yaa mën rendi waaye la gën mooy nit ki gannaaw bi imaam rendi mu jël tabaski mi loxo boppam rendi ko moo gën imaam nag lii may bëgg wax bëgg rek mu def buy dem si jullee kaay bi yóbbu waram tabaski am su demee rendi ko ñëpp xam ne imaam rendi na ñu mën a rendi ndax kenn du njëkk rendi imaam bu ko defoon nag Cheikh Khalil nee na dañ koo sib su ko imaam bàyyee Cheikh Khalil loolu wax de koria bu ko imaam bàyyee de borom risaala nee na xaraja bi udiyatihi ila musala fa sabaha aw naaraha li yanama zalika borom risaala loolu waxoon léegi imaam ren na yow boo demee doo njëkk reen imaam ñu xam ko kon wax nga dem nga si julleekaay ba ñëw nga yi ci aju yëpp détaillé nañ ko pare te boo fay dem na nga tudd yàlla julleekaay ba ngay ñëw yoon wa nga jaaroon ba ngay julli ci ba nga jaar yoon bokk ak yoon boobee kon ñu ngi woon ci wàllu rendi gi kon wax nañ la na la li ngay rendi fekkee lu mel ni gëlëm la moom looj lañ koy def mooy ci booli ga lañ koy jam dañuy jël benn tàng càmmo bi ñu lem ko wala ñu tagg ko foofee jëm ko ci booli ga noonu la ñuy rey kii gëlëm fekkee gëlëm la noonu la ñuy def gëlëm léegi béy wala xar des koy tër rendu ko nag dañ ko tëral mu tëddee wàllu càmm gëlëm buñ koy reen dañ koy taxawal wa yundabu annawru minal qiyaami wa sab'u mudji'an bi shiqqi shaam biñ dela ci misbaa dañ fekk lii may wax lépp ma nga ci borom misbaa ba rek wala siraaj loo ci indi baax waaye li ngay rendi danga koy jëmale xibla te li ngay rendi bëgg ngi danga koy jëmale xibla te mu tëddee wàllu càmmoñ ba tey barab bi ngay teg gàtt bi kooku taxul maa jóg waaye fekkee bu salte wala mu kii mën nga koo fàkk ba mu set wala nga kii ko ba mu set daal waaye li ma tax a jóg ci leeralal barabu rendi mooy gàtt bi dox gi day am karaw yu ne ci baat ba paaki bu fekkee ne yëloo kii tëraloo de karaw gi ba karaw gi tëdd nga jàkkaarloog der bi boo dawalee paaka balaa yegg ci der bi rek paaka ba day kam te bu kamee wala mu lam du gaaw a mën a dagg der ba gàtt ba rendi bi day métti danañ ñëw ci téere ba ñëw ci hadiis ba nam ko waxee rek borom misbaa nee na mustaqbilan bi may sakkil qibla aw da maala sabhi huda shafara borom misbaa loolu wax kon li ngay rendi tëral gu mu jublu xibla daasal ñaw ko mu gën a ñaw nu mu gën a ñawee rendi bi gën a gaaw misbaa wax na ci hadiis nee bu ngeen rendi rafetal leen rendi ga su ngeen rey rafetal leen rey ga inna Allaha kataba al insana wa iza qataltum fa ahsinu qatla iza saba'tum fa ahsinu sab'a waliyahaddi ahadakum shafaratahu liyubariha sabihatahu loolu hadis la mu ngi ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu delloo ci téere hadis yër ko wala boo ko mënta gis ngeen dellu ci siraaj yëral ma ko ci sara bi mu waxee awdi maala sabi da nga fekk hadis bi foofu ma waxee
kon wax nañ la kii rendi ak niñ bëgg nit ki rendee ko léegi yow mi rendi am na gàtt yoo xam ne boo koy rendi lu mel ne nag borom misbaa ne mangoo rendi mangoo laj waaye gëlëm mu wax naa ci booli nga koy jam moom mooy rendi ci booli lañ koy rendi dañ koy jam foofu loolu mooy lay wax loj borom téere ba nee na wa taanu fi labati naarun fi l ibili wal baqru fi amrayni mu'tadil wal baqru amrayni fi mu'tadil borom misbaa loolu yëpp gàtt bi nga xam ne danga koy rendi sedd gur ngay daggate yàpp kooku lañ koo sib da nga daggate ndawal ka wala comme gars yi ni nga faral defee comme nit yi nga xam ne seen aada yu bon yooyu gas mel ne pax nga xam ne lu maray fukki xar lañ fay rendi wala lu ko ëpp wala lu ko jege ku ne ni sa xar teg ku ne ni sa xar teg xar yi taxaw di wërante ñi nga tër bee di ren ñi nga tër fee di ren bee ma ngay gis ba nga xam ñu ngi koy ren noonu wequ dara di génn ba deewagul ma ngi koy gis loolu nekku yërmande kon nañ jël benn làq yee su benn kii ñu toxal tegaal beneen Sharia noonu la ko bëggee ñu bay waar ko xel ci waxtu rend wi yi ci aju baax bëri na de ndax duñ jublu xibla borom misbaa nee na wa yukru taqti'u qabla al mawt wa dawru hufratin li ajlil xibla borom misbaa loolu la wax ay doom ji nga xam ne xar mu jigéen xam nga mën naa tabaski waxoon naa ko ci ñu waxoon ci gannaaw tabaski xar mu jigéen dagan na de xar mi ne ndeketoo daa ëmb na bi nga koy rendi bu nga rendee pare doom ji ne ci biir ba nag doom jooju ci lañ bëgg ñëw doom ji fekkee bind ba matu defagul dara bu génnee da nga koy sànni baaxul fekkee bind ba man mu sax karaw na ngay lekkee yaaji lekkee ko doom ji bi nga rendee yaaji moo propose ne rendi waale nga doom ji borom misbaa nee na wasaatu ummin borom misbaa nee na zabu ummi fi janinin yasri in tamma xalqun ma nabati shaar borom misbaa loolu la wax ñu dellu ci misbaa wala siraaj yër ko lii ma wax dañ koo fekk kem noonu ma ko waxee incha allah kon ñu bàyyi waar ko xel bu baax waxtu rendi yi ñu bàyyi ko xel bu baax yu salam nee na nit ki tabaski na ko rendil boppam waxoon naa ko dama ko junj waaye la mu war a wax indiwuma ci la ci tegtal ba yowunti waxoon nga rendi sa loxo bopp boo ko mënu ma nga wutal kenn mu rendil la waaye wax nañu rendi sa bopp moo gën usa wane ci hadis nee na man rendi naa loj naa sama loxo bopp loj naa ci juróom benn fukki géléem ak ñett la ci des Seydina Ali laa ko jox na ko rendil nee na li anna saba qurbatun wa ibadatun walu an yunniba hanu xayrahu naara sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi salaasan wa sittina badana noonu la ko waxee ci hadis ba fa naara xaliyan fii naari ma tubqa xaliyan mooy Seydina Ali fii naari ma tubqa moo la su mbéy ak Seydina Ali mu rendi ko kon kay mën loo rendi mën a nekk la kon wax nañ kii rendi wax nañ waxtu julli wa wax nañ kan moo mën a rendi nan la ñuy rendi wax nañ ko am na lu ci xewaat ci biir rendi mi de rendi daa am luñ ci sib te wax nañ la ko am lu ci dagan te wax nañ la ko liñ ci sib wax nañu ko li dagan wax nañu ko li araam dara ci ñëw jamono bi ngay rendi gas am pax mi bi nga ko gasee pare deret jee tuuru mooy dereti xar yi wala bëy ya yooyu tuuru ci kàmmu ga
ñeen ñi ñàkk nañ xel dof ñàkk yeewu ñàkk xam ba dañ daan def ñoom bu ngoon juree ñu jël seen baaraam dugg ci kàmb ka di nga sëpp seen jiyee naay fekkee déwén loolu bi daal te loolu xaraam la sobel it ndax sobel deret bu la taqee sax ba pare danga koy raxas ngay jël deret di nga taqal sa jëbi kooku sobe la boo julliwaale moom xam nga julli ko du baax yëfi réer la nañ ko bàyyi xel baaxul de yëfi réer la bu ko kenn def ñi daan def nañ ko bàyyi ñi daan koy def nañ ko bàyyi lu xaraam ci tabaski mi am na tabaski boo ko rendee ba pare nit ki ñëw di la feesal moo xam buusi la moo xam lu mu doon nga am feesal ma tabaski boo paree ma fayee la 2 kilo ci ndawalu tabaski gi kooku dafa xaraam de dañ koy tere Cheikh Ali neen dafa xaraam te Cheikh Ali nee na yow mu am soxla nga soble amoo soble wala pomme de terre wala amoo diwlin ngeen xaaral ma jël yàbbu tabaski del 2 kilo dem ci borom bitik mu wecc mu ay soble ko diwlin nag poobar rek yaay jumbo nangam demet yooyu Cheikh Ali neen ba tey loolu dafa xaraam daa xaraam de bare yow tabaski mi nekk tabaski mu rëy nga nangoo ñu lay jox tabaski mu mag sa nangoo wecc sa bos joxe bu mag bu ñu jox la bu ndaw parce que Cheikh Ali da koy tere ma jël Cheikh Ali dañu fekk yii mu wax mu baata la Cheikh Ali da koy tere de Cheikh Ali ne dem nga ci borom bitik ba jox nga sa ndaw ak mu jox la soble saa yi caaju ñu yëg ko Cheikh Ali day dem ci borom bitik mu delloo la maanaam sa ndawal ga de nga delluwaat ko soble sa nga fa jëloo ne nangam de Cheikh Ali loolu la wax fekk nga borom bitik ba lekk maam yàpp bu defar na ko ba lekk ko xaymaam soble bii mu la joxoon ak poobar baag nangam Cheikh Ali ne na nga ko saraxe bu ko lekk de Cheikh Ali loolu la wax kon ñu bay waar gu xel tabaski bopp ba der ba yàpp wa tànk ya mboolem la ci bokk xaraam na nga jaar ko mën nga jaa maye na mën nga jaa saraxe mën ngaa lekk mën ngaa denc isa yoonu ko ci hadis neen tabaski ñett def leen ko ci lekk leen saraxe leen denc leen kullu wa tasaddaqu wa daqiru kem ñuy gars yi def ñeen ñi am frigidaire nangam ñoom noonu la ñuy dencee ñeen ñu xañ ne ñoom ña ngay muusal di weer muy wow noonu la ñuy dencee ñeen ñi xañ dañuy dénkaane ku leen denc yooyu yëpp am na ci demet rek ba mu jeex incha allah kon dars bi li ci ëpp solo indi nañu ko ci ëpp ci tabaski li ci amoon njariñ ak lépp indi nañ ko ku ci sukkandiku da nga xam fi ngay jaar dañuy jéem a taxawlu fa lu ci leer nag ci yàlla lu ci leeru kii wax la lu jub ak lu leer rek la bëggoon in uridu ila l-islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib